الأموات منهم وعلى الأحياء نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل في جميع بلداننا السلام والخير والعافية وأن يكثر الأرشاق وأن يحفظنا ويحفظ دينه الإسلام الذي قال فيه شيخنا أحمد القديم دين سوى إسلامه لا يحمد عند الإله وبه نجدده bokk ñi ngi leen di gërëm di leen sant di leen gërëm di leen ndokkeel bu baax di ñaan yàlla jàmm di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal réew mi di ko ñaanal képp ko xam ne ki faral nga di ñu topp ci waxtu yi di waxtu alxames bi ak mbokk yi nga xam ne dañuy faral di woote ci diirub ay bés yépp wala diirub saa su nekk ñu la faral di woo di la safo di la nemmiku ak ñi lay bind ay lettre rek yépp maa ngi ciy jot am na ñooñ sax dinañ bind lettre te duñ ci def seeni tur te loolu doo ko mën a xam waaye nag du tey rek maa ngi koy liir waaye ñëpp rek kon ñu di leen bokk di gërëm fu fi waaye di woote moo xam ci biirum réew mi la moo xam ci bitim réew ak it képp koo xam ne kii yaa ngi nuy faral di safo te yàlla dogal mosunoo gise wala koo xam ne kii gise nan waaye jàpp nga ne safo wuñ la déedéet wala ku ñu xam te xamuñu la wala ñu yeex laa xam loolu ñu ngi koy jéglu ndax ab coono la lu metti la waaye ñu xam ne loolu ci diine la bokk fexe ba xam nit ku baax surtout koo xam ne jàpp yaakaar nga ne xam na dara ci xam-xam am na dara ci xam-xam loolu ak tiyaaba la jur rëy bu ko defee nag kon ñoo ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ndokkeel di leen masawut ci xeeti yitte yu bari yooyu ndax loolu lépp yitte la su ko defee nag ñuy nuyu di ziyaara Serigne Sidil Maxtaar ak boolem ñoo xam ne nekk nañ ci diwaanu Touba te di kilifa ak fii ci Ndakaaru ak fu mel ni Kaolack gi nga xam ne ñoom it dañuy déglu rajo yi muy ñetti barab yoo xam ne barab yëpp dañuy jokkoo ak rajo bi Cheikh Ibrahima bu ko defee ñëpp ñu ngi leen di ziyaara bu baax di ànd nag ci yéen ànd ak soxna Aminta mi nekk ci xarala gi ñu fas yéene incha allah indil leen benn tomb bu waxtaan comme ni nga xam ne ni lañ ko baaxoo defee alxames bu jot ñu indi leen benn tomb bu waxtaan bu jëm ci jamono te yéen xam ngeen ne li ñu bëgg a indi mooy delloo siwaat rek wax daan leen ci jikko yu rafet yi nga xam ne xëy na ak doxin yi nga xam ne sopp nañ ko bëgg nañ ko lool ci lislaam rawatina suñ jamono ji ñu toll nii nga xam ne dañ ko da koo laaj muy yoon wi murit gi da koo laaj diine ji laaj ko lépp laaj ko adduna day dem ba nga xam ne léeg-léeg dañuy ak jaaxle day bari waaye bu boobaa it ñu xam ne yàlla mi ko defaroon mi ngi fi te lam diggee woon ne ku ma liggéeyal ma fay la it ba nëga ni loola mi ngi fi ñu jàpp ne it ba nëga ni nit ñu baax ñi muy mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo liggéeyoon liggéey bu rafet bi it bu kenn jàpp ne rek gisatuñu leen lépp jeex na déedéet lépp ngi fi ndaxte lañ liggéeyaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom du ko neenal madaxtu nabiyal muntaxa nuura asmaana li wajhi rahimin lam yasal xattu rahmaana kon jëm yàlla mi nga xam ne ba mu defaree adduna def yërmandeem du dañ mukk yërmandeem jooja di fi am gërëm it yàlla ngërëm loo xam ne ngërëm li dafay des te nee na ci gërëm loolu moo ko gërëmee ak tagg yu ma tagg rasulullahi ci la ma yàlla demee ba defal ma lii mu ma defal lépp kon dara du dañ koo xam ne dem nga ba fi nga toll saa su ne sunu borom mi ngi la defal yaa ngi mel ni ku nekk ci keppaarug yonent yàlla muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam muy ci yasuruka minni xaysu ma kuntu yaa muxyi fuaadi wa ruuxi bil busaaraati sa tey nee na sama borom
doxaliwut sama digganteeg rasulullahi ab distance boo xam ne su ma ko soxlaa damay jóg di waaxu di dem la nekkoon ci sama digganteeg yonent yàlla Muhammad sunu borom talañ na ko ba xam ne dootuma dañ di taqoo ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag dañ suñ ko déggee dañ koy jàngee ci laaya boobu sunu borom ne wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda bi ma waxoon rasulullahi ak wa inna laka la ajran xayru mamnun yow de danaa la jox di la jox rek ba nga gërëm a gërëm ak yow de danaa la jox pay goo xam ne du dog mukk ci àdduna te nag ma kaana allahu mughayyiran ni'matan an'ama ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim yàlla su defalee aw nit teraanga du tëb dagg ko wala mu dindi ko yàlla teraanga jim defal Serigne Touba ba Serigne Touba moo ko tuddloo yoon wi moo ko tuddloo ndax yoon wi tarixatul mubaaya la tuddoon aw yoon nag ku ca nekk war nga ko xam bu baax a baax murit gi yoonu jaayante la tuddoon jaayante nag mooy nit koo xam ne amatul bopp ci boppam dara li feeg yaa ngi am looy bëgg ci sa bopp rek xamal ne ba nëgëni sag murit des na murit contrat la topp ndigal mooy tax mu sax saa soo ca noppee tàggoo nga ak sa borom sunna jikko la saa soo noppee jikko yi rasulullahi daal di ngay génn ci sariatul mutahara ndax jikko ji mooy tax jaamu yàlla gi mën a téew bañ xam ne ku la gis ab xam ne jullit nga yàlla jàppee la ne ab jullit nga yàlla jikko yu baax yooyu la soxla ci lislaam waaye du xeetu julli ga du xeetu lenn li nit ñi jàpp ne moom la déedéet ñeneen a ngi julli ci yeneen i diini te yàlla nangu ko doonul ne kon julli rek la am na ñuy jullil ay garab dafa am ay sart yu tax ñuy nangu julli ginnaaw bu laab amee te nga def ko ci gëm yàlla te def ko ci melow ni ko yonent bi daan. alhamdulilah. li nga xam naa ne man de dama ne leen dama doon ñaan màggal bi ñu yóbbu ko ba mu des ba mu amaat semaine ndax waxtaanu sëñ Fallou. waaw yóbbuwaat ko daal ba mu desaat ay bis moom. loolu moom buñ ko mën a den ko def moom ndax doyuluñ ci waxtaanu sëñ Fallou. ndeysaan. parce que sëñ Touba rajo beeg télé bi li ñuy wax ci sëñ Fallou. waaw yàlla na màggal gi moom ñu yóbbu ko ba korité. ba ca kanam waaw ndeysaan. parce que sëñ Touba Mbacke soo xool see dina. loolu rek kay màggal gi nag fi loolu wax dëgg yàlla. loolu rek mooy màggal gi nag. billaay loolooy màggal gi. waaw ndax sëñ Xaadim xam nañ ci Serigne Touba ak waa këram noonu xamul woon. waaw moo de. raw sëñ Fallou mi di borom bis bi. maa la wax loolu de. ndax man fàttaliku naa màggalu Kazu Rajab masaala jot damay toog rek ba sama yaay ni ma tey damay dem màggalu Kazu Rajab. waaye doo dégg benn rajo bu ko wax. waaw dara. tey jii Serigne Touba indi nu rajo bu ak télé boo xamante ne sii. tey danoo mel ni dañoo fekk jamonoy sëñ Fallou. gis nga ko de waaw. wallaay danoo mel ni tey dañoo fekk jamonoy sëñ Fallou. waaw ñaan leen rek. ndax yéen a ngi ciy wax xamal loo xamante ne sii. mën nañ fee nekk ba jóge fi te duñu ko xam. waaw tamit dëgg. kon suñu borom mi leen fi teg yal na leen suñu borom kàttanam. amiin te musal leen ci catlu aay ak làmmeñu aay. amiin waaw tegal leenum ndog. amiin barke Sëriñ Fallou Mbacke. amiin waay. képp ko am pas-pas dem màggalu sëñ Fallou bi ak ku am yéene dem te munoo dem yal na la suñu borom defal ngëneel bu sëñ Fallou. amiin barke Sëriñ Fallou Mbacke mi tax ñuy màggal. waaye sama xol daa sedd ba xaw ma lu may wax. sant nañu wala Racine kii soxna Mame Diarra bu sa invité ci télé bi. xaw ma sëñ Abdoulaye Diop la xam ne maa ngi koy ñaanal son bu gudd ànd ak yow. wala sëñ Fallou ci loo xamante ni fii kenn mënu dama doon baagante rajo beeg télé bi. sëñ Abdoulaye Diop bis bi xam ah. sëñ Abdoulaye Diop bis bi. waaw kay kooku macha allah. dama doon baagante télé bi ak rajo bi maa jël casque yi def koy sama doom fii déglu rajo bi. sëñ Abdoulaye Diop bis bi ni mu xoromoo. barke sëñ Touba Mbacke. ko xoromoo suñu xool seeti nag bii ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax di ñaanal sëñ Aliou Sow. amiin waay yàlla suñu borom kàttanal ko ci daraja sëñ Fallou. amiin amiin di ziar mbokki taalibe yi fi jaar yëpp. teg naa fi loxol maam Fatou Gueye ñu mu jëwoon dina ma ziaral mbokki taalibe yëpp. amiin di ziar mbokki Touba yi maa ngi koy teg loxol sëñ Maxtaar ma di ziar ma mbokki Touba yëpp sëñ Xaadim bëgg na lool suñu xol seet na. tabaarkalla jërëjëf. yal nañu sa borom yàlla defal jàmm. jërëjëf waay defal leen ngëneel ak tawfeex barke Sëriñ Fallou Mbacke. tabaarkalla. bëgg na lool suñu xol seet na. bilaay walaay wallaay ndeysaan. jërëjëf. tabaarkalla jërëjëf. sëñ Mor Diop nekk fële ci Colobane ak mbokk moom doon jàng xasi te ñëwoon keroog ci cant ga yàlla dogal jot